ndox gis ngeen ko regard yaa ngi ni rakkool ya ndox mi lay dajale yëpp jël ko yóbbu canal baa ngi nii waaw lii ci 55 jours laa ko réalisé mu nekk 515 mètres 515 mètres boo ci defaatee yeneen 515 mètres day nekk presque 1 kilomètre 1 kilomètre boo ko génnee Touba commencé dugg ci àll bi génne ndox mi yëpp mu dem waaye jël ay pompe di sonal nit ñi di pompe fii di yóbbu fii mel na ku nekk 1950 yooyu amatul ci àdduna bi de tubaab bi dañuy nelaw di liggéey gis ngeen ko gis ngeen canal bi gis ngeen tuyau bii ngeen gis nii bii mooy yóbbu mais bii 600 la léegi nag ndox mi taw na ba arrêté léegi comme calme mu suba mu ñëwaatee fii day gis ndox mi day wàcc circulé boo demee fële ci àll bi ne benn bassin bu fa ne boo xam ne àll bi yëpp ndox mi fa lay dem gis ngeen ko moo nekk nii bii fermé la canal bii xàmmee ngeen ko moom laay publier gis ngeen fabrique bi fii boo xoolee samay vidéo 1 mois ci ginnaaw taxaw fii xool xam ni fii changement bi bari na li ko indi mooy liggéey nañu jéem a xoolaat li ñu moom ñun ñëpp muy liggéey suñu réew muy Sénégal te bàyyi wax ji te xam ni wax ji décantéwul situation yi de te solution est ici bu bëgg